mbokk ñi ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo di leen wax tam démbaat amaan nañu ay taw comme ni ñu ko doon séentoo ay taw yu takku am nañ ko diggante Vélingara Ferlo ak Linguère am nañ fa juróom-ñaar fukki millimètres ak lu tegal ba ci juróom-ñetti fukki millimètres ci côté Bambey bi tamit fu mel ni Gaawaan am na téeméeri millimètres ak fukk ak juróom côté Casamance bi côté penku réew mi foofu yëpp am nañ fa ay taw donc loolu day dëggal rek wax sat bi ñu doon wax ni mi ci dëgg wax sat bi taw yi donc bu am nañ ko bu baax démb ñu xool nag nit yi nu muy demee ak sax li ñuy xaar diggante tey ak ëllëg temps boo xam ne xaw naa am commencé am tekkaaral tuuti ci bët gànnaaru réew mi ak digg réew mi ay taw nag nañ ko am ci bët saalum réew mi côté Casamance ak côté penku bi loolu nag ànd nag tàngoor boo xam wàññeeku na ba tey ñu xool nag niir yooyu nu muy demee ci Afrique sowu jant niir yi mi ngi fi ba tey naam wàññeeku nañ tuuti ci côté sowu réew mi ak côté penku bët gànnaaru réew mi mais niir yu takku am nañ ko ak guusaay bu doy boo xam mën nañoo am ay taw ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nu ñuy xaar ci wàllu taw ci wàllu taw kat nañ am tekkaaral boo xam nañ ko am ci diggante Ndakaaru Thiès Louga ba côté Podor Matam ba côté Linguère ak Saint-Louis foofu nañ fa am tekkaaral ak asamaan su niis ñu am ko diggante Diourbel Fatick Kaffrine ba côté Bakel ñu xaar ay taw nag ko diggante Tambacounda laal tuuti ci côté Kaolack bi jaar côté Nioro daal côté Casamance bi côté Kolda ak fële ca Kédougou foofu mën nañ fa xaar ay taw donc ñetti configuration la ñuy am tàngaay boo xam ne nag ñaar fukki degré rek ñett la ñuy am ci diggante Ziguinchor ak fële ca Kédougou ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Ndakaaru ak Thiès Ndakaaru kat tàngaay bi xaw naa ñëwaat tuuti par rapport ak fan yi nga xam ne taw yi amoon nañ fi na am ñaar fukki degré juróom-ñaar moom ak Thiès ba côté Linguère ñu xool nag bëccëg bi nu muy demee maanaam bëccëgu àjjuma gi nu muy demee tekkaaral la ñuy am ci bët gànnaaru réew mi maanaam côté Fuuta bi diggante Matam ba côté Podor bu ngeen jàpp Ndar Linguère Louga foofu asamaan su leer la ñuy am ak jant boo xam ne na fenk bu baax ci bëccëg gi Ndakaar tam jant bi na fenk bu baax ak côté Mbour ak côté fële ca Kaffrine foofu tekkaaral la ñuy am ay taw yu xaw a yemamaay ñoo am ko côté Kaolack ci ay taw tam ñu mën koo am ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba Tambacounda Bakel ba Kédougou foofu nañ fa xaar ay taw ak tàngaay woo xam ne dina xaw a fees tuuti fële ca Matam mu am fanweeri degré ak juróom-ñeent Ndakaaru am fanweeri degré benn ñu am ko Mbuur foofu sax mooy gën a feex tuuti ci digg côté Casamance bi côté foofu fanweeri degré ñeent ak fanweeri degré juróom la ñuy am bu ñu demee ba ci côté Podor ak fële ca Ndar Podor na am fanweeri degré juróom-ñett fële ca Ndar am fanweeri degré ñett ak tekkaar boo xam ne dañ ko am ci digg réew mi ak côté bët gànnaaru réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee fan yi am nañu ay taw yu takku ñaar ba ñett ba ci ñeenti fan yoo xam ne am nañu ay taw fépp ci Sénégal loolu nag am na tuuti ab taxawandi boobu kat defe naa na baax tuuti sama mbokki baykat yi parce que bu taxawee tuuti na leen mën a permettre ñu dem bayi def seen engrais seen i tool parce que taw yu tegaloo yi tamit gënul ci ñun mais nag ba tey ñi ngi sontuwaat taw yooyu ci fan yii di jëm donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen parti dem suñu site yi pour ay informations yi ñu gën a ràññeele ñoo ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam